bismillahirrahmanirrahim barke borom Touba ma jóg man ci way tey kañ bayit jëm ci Cheikh Mbawar setub lamp fal kootaayu Cheikh Aliyun Mbawar ma jóg man ci way tey kañ bayit jëm ci Cheikh Mbawar setub lamp fal kootaayu Cheikh Aliyun Mbawar géwél buy kañal maam lamp war naa kañal setam sëriñ doomi Cheikh tey set ci Cheikh Ibra gën gi mbër géwél buy kañal maam lamp war naa kañal setam sëriñ doomi Cheikh tey set ci Cheikh Ibra gën gi mbër ku mat doom te mat ab set te def sang mat sëriñ te rëy xel lewet am fit ku jar way la daaj mu bér ku am ngor te am xam-xam te fees ak jali xikam fu kàddoom jógee xol yeewu xel xam cëram sawar ka pas-pas ba rëy man folli montagne ci benn bis te rëy lu wul jëmmam ja kookaa di Cheikh Mbawar ka pas-pas ba rëy man folli montagne ci benn bis te rëy lu wul jëmmam ja kookaa di Cheikh Mbawar di tàllal loxoom nday jor bañay laaj ci lay bégee du geesoo lu dul Cheikh Ibra day toppe ni xabar ngirum baay ba lay aw mel ni faanil ca fion la ba sëriñ Ali yoo di mubtada doom ja dif xabar dameer la bu feeñ farfang moo jàpp ab kenoom fa ngay féete dootul des ne doonoo fa mustatir paquet baay ba lay xiiral di jàllee ko yóbbu nit du laaj paas du teggi yoon du réeral murit bu war paquet baay ba lay xiiral di jàllee ko yóbbu nit du laaj paas du teggi yoon du réeral murit bu war fa bul baaxu ay waajur di doy loo wali si jëf kilee mat xalifa baay ba Cheikh Aliyun Mbawar ndoguy koor ga fu mu feeñee da cay gën di jëm añuy ajjumaam yokkoom ga bët yépp a gis bu wér liggéeyam du laal suuf mukk day gën di jëm ca kaw ku am farlu faw say gaay di am farlu tey sawar ku gis gaay ya cay daaraam ya cay sàkku ay wusool di xam xel ne kii léppam gëm ak jëf la ak sawar ku gis gaay ya cay daaraam ya cay sàkku ay wusool di xam xel ne kii léppam gëm ak jëf la ak sawar jëfam bir na boppen ko soowu turam dem na gox bu ne te sëñ Cheikh de siiweewul lu dul gëm-gëm ak sawar jëfam bir na penkook soow turam dem na gox bu ne te sëñ Cheikh de siiweewul lu dul gëm-gëm ak sawar lewet doom mu kàddoom gàtt fees dell la kiy njariñ xorom saa waral fu mu toog murid yépp far ko wër basiiraam ga taxtil mukk muy wàññi ay ayib dafay reeka muñ kum gis samay tagg yi du nar basiiraam ga taxtil mukk muy wàññi ay ayib dafay reeka muñ kum gis samay tagg yi du nar fitu gaynde lay ràngoo muñu suuf du topp nit te fef ci bu yewuk muus du tiit mukk moo di gar fitu gaynde lay ràngoo muñu suuf du topp nit te fef ci bu yewuk muus du tiit mukk moo di gar fanam yàlla ne wéy muy dund tey mucc ci tawat di dolleeku kàttan man ak yokku gën di wér teyam yàlla na gàccal bis bu wéy guddi baa suba fu muy toll nay dolleeku ñuy yokku tey sawar yanub baay ba yàlla nay mel ni aw xob ci ak woyof te yàlla nay gërëm loo maam ja Cheikh Ibra gën gi mbër muridam njabootam ak murid yépp fuñ fi ne nañuy làq ay may barke lamp ak borom Mbawar Lamin Baara waykat bee la jébbal yi lay bayit dagaanal ko mucc ak wér sawar fawu nib gawar Lamin Baara waykat bee la jébbal yi lay bayit dagaanal ko mucc ak wér sawar fawu nib gawar dagaanal ko xéewal mook sëriñ góor a jëwrinam ci barkeb xalilullahi Cheikh Ibra gën gi mbër dagaanal ko xéewal mook sëriñ góor a jëwrinam ci barkeb xalilullahi Cheikh Ibra gën gi mbër subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin